bu fekkonte ne kenn ku nekk mooy tànn ña muy bokkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du am mbokk mu tudd Abu Jahl wala Abu Lahab. Abu Jahl mooy borom réer gu metti ga koo xam ne moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li tax ma jëfandikoo bàyyi dama bëgg ñu xam ne yonent bi am nay bokk bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom ñoo bokk lépp. lu tax mu dem bañ di ko wooyee Abu Jahl xanaa bu yonent bi doon tànn day tànn ñëpp di nit ñu mel nañ war a mel waaye noonu la ko yàlla dogalee ci moom mu nangu ko itam. innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin mooy kenn ku fës ci bokki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla tudd ci alquran tudde ko aw turam tabbat yadaa abi lahabin mooy Abdu bnu Hisham